بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi santaat borom bi tabaraka wa taala ci dellusiwaat jataay yi nga xam ne dañ ci waxtaane weeru koor ak atte yi nga xam ne aju na ci tomb yi nga xam ne doon nañ ko junñ jataay yi mujj ya ñu ngi taxawoon ci doon leeral mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu weer mooy séntu weer ak ci ni nga xam ne noonu lay saxe te mooy ni nga xam ne moom la boroom xam-xam yi jàngalee waaye di sukkandiku ci boroom xam-xam yi mashabu imam Malik ngir ne mooy mashab bi nga xam ne ci lañu jaamoo borom bi tabaraka wa taala mel na tey jii rek moo war a nekk jataay bi mujj ci mbirum weer incha allahu taala bu ko defee ñu continuer ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aji ci weeru tedd woowu nga xam ne mi ngi dëgg man si fi ñun te mooy weeru koor di ñaan borom bi yóbbuñ ci ak jàmm te yàlla may ñu wér kàttan guñ ko woore te bépp jaamu guñ ñuy def borom bi nangul ñu ko dencal ñu ko si misaan wasanaat su musal ñu ci lépp loo xam ne dafay yàq maanaa jëf kon bokk na ci mbir yi nga xam ne doon nañ ko jiñ ba mel ne tey ji nga war a nekk jotaay yëpp fukkeel bi ak ñaar mooy numéro 12 ci laaj boo xam ne dafay faral di rot ci heure bu ñu dëgmalee maanaam weeru koor te mooy bu ñu séntu weer ak yu mel noonu ba tax na dana indi coow ci réew yi surtout maanaam Sénégal lenn ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu maanaam ci xam-xamu maanaam chariatul islam ak ñeneen ñi nga xam ne xëy dañuy sukkandiku maanaam ci xam-xam yooyu te mooy ay calcul yoo xam ne dañ koy def ci wàllu weer di wax ne bi sàngam lay feeñ wala bu génnee nangam mi lay def mel ne ñu faral di gis ay débat ci télévision yi ak rajo yi ay astronome yoo xam ne dañuy faral di sukkandiku maanaam ci xam-xam yooyu noonu di saxal maanaam weer léegi ndax sariatul islam dina sukkandiku maanaam ci mbir yooyu noonu ba saxal ci maanaam weer koor wala déet loolu mooy laaj bi tontu li de mooy bu dee ci chariatul islam dañuy wax ne duñu sukkandiku ci maanaam dugg weeru koor duñu sukkandiku ci loolu waaye li ñuy sukkandiku mooy comme nañ ko junjee woon rek jotaay yu mujj ya te mooy séntu weer wi bu ñu amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent buñ ko gisee xëy woor buñ ko gis matal fanweeri fan ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci xadis yi nga xam ne doon nañ ko juñ kon jëmmi maanaa calcul ak moo xam ci wàllu bidiw lay doon wala bépp xam-xam boo xam ni ki di koy jëfandikoo rek waaye daal sukkandiku maanaa ci xam-xam yooyu su boobaa dañuy jàpp ne shariatu islam du ne ci noonu lay saxe moo xam jëmmi waajo yi ci boppam wala sax maanaam mu woorloo julli niñ ci boppam kon shariatu islam dafa digle maanaam ñi gis weer wi ñu gis kon loolu kenn du ci sukkandiku ci xadis ba nga xam ne waxoon nañ ko fa in qumma alaykum faqdaru lahu beneen xadis bi fa in qumma alaykum fakmilu idda loolu ay ahadis la waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne maanaam su fekkee dafa lënt fi ñun wala dafa feeñut masalan fi ñun su boobaa dañuy matal fanweeri fan mooy na nattale baraxlu fanweeri fan ci lay saxe moo tax boo demee ci Muwaahibul Jalil ibnu Naafi muy jële ci imam Malik rahimahullah muy wax ne imam bi nga xam ne dafay sukkandiku maanaam ci ay calcul nee na kenn du ko roy te kenn du ko topp nga xam ne dafay sukkandiku maanaam ci ay calcul ne weer wi daal tegu ko maanaam ci ak gis rek waaye ci xam-xam yooyu la koy sukkandiku su boobaa nee na kenn du ko roy te kenn du ko topp donte gis nañ benn riwaaya boo xam ne ci biir masab bi la waaye loolu dañuy wax ne lu shaaz la mooy nekkul lu wér maanaam wax ju daif la ñu wax ne ci masab imam Malik la lenn ci Baxdaad yi ñoo ko solo ñeneen jëlee ko ci imam Malik
jël nañ ko sax ci ku ñuy wax ibnu surayj ak lenn ci Shaafi'i yi ñuy wax ne loolu mashab Matraf ibnu Abdullah la mbokk ci mag yi maanaam taabiin yi mooy ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen jàngal wax ñu ba nee ci mooy bu jël danga ko ci fekk. xalaa kulli xaalin ci ak tënk rek mooy jëmmi weeru koor du saxe ci anam yooyu noonu, waaye ni muy saxee mooy gis wala chariatu islam bi sukkandiku comme nañ ko détaillé woon rek ci wax yi nga xam ne moom la ci borom xoxoy masal di wax te lépp dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadis yoo xam ne tuddoon nañ ko jotaay yu mujj yi. kon loolu moo nekkoon laaj bi, kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu bu suba incha allahu taala ñëw gën a xuusani ci yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu weeru koor. def na tudd incha allah ñan la weeru koor war ak yeneen at yi nga xam ne aju na ci incha allahu taala ci jotaay yi di ñëw. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.